salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na képp ku doon tabax jàkkaarloog géej gi à 100 mètres mbala ngay waaj a xalaata tàmbalee tabax na nga ko arrêté. banque atlantique dinañ jàkkaarloog góor gi Bocar Samba Dièye banque yi sonal nañ ko lool ñi ñeneen sonal mooy sàcc yi sonal borom jur yi ci biir réew mi yor seenu jur ñuy sàcc jur gi kéemaane na gerte gi la ñu bëgg a xam fan lay mujj ci nawet bii ñu dëkkmal ak jiw gi. ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën naa def dara ci wàññi luyaas yi en plus que ñi ko moom nee nañ dañuy fas seen kanam te jëflanteeg ñoom dina jafe lool ak dund gu cher gi ci loola la ne. am na ñag ñu koy tonc naan ko président fexeel noo toppee pour haute trahison président Macky Sall mu lànk ne leen man yeneen yitte laa am dafa am lu ñu digoon Sénégalais yi ba ñu jox ñu réew mi te loola la ñuy nekk. Ousmane Sonko jàkkaarloo ki ministre am dal ne leen amul benn école ci àdduna bi bu ñuy jàngalee wàllu ministre. maître Amadou Ali Kane daal ne bu ñu toppee reddition des comptes yi dinañ def juróomi at yoo xam ne lépp ci procès lañ ko nar a def société civile bi daal ne mais attends mais nañu publier rapport yi comme ça ñu xam ñu sàcc alali réew mi fan lañ ak kan la. ah maître Amadou Ali Kane daal ne lanceur d'alerte moom du toroxal nit wala weeje ko ci penc mi kese il faut que ñu am ministre de tutelle boo xam ne moom mooy accompagner loolu ndax parti socialiste bés dina jot ñu dajaloo waat doon benn en tout cas Barthélémy Dias nee ne dafa bëgg a gisante ak président Diomaye ngir xaramun Dakaaru daaka ba fukki fan tàmbali na Popenguine ñu ngi koy waajal bu baax Papa Mahi mu nga Maroc di dox jàmm diggante jullit yi am benn mu xaddam bu ñu jàpp moom dafa doon trafiqué ay visa 33 personnes la jël seen xaalis lu war a tolloog 63 millions xadra bi la doon utiliser pour mu nekk APAM ñu yendoog jàmm. Bonjour patriotes du Sénégal démb samedi 27 avril ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre dafa dalal ki nga xam ne mooy président commission UEMOA nag mooy li nga xamante ne mooy genre kuréel bi dajale réew yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk di utiliser xaalis bi di franc CFA donc lu mot juróom-ñett lañu muy Sénégal, Togo, Niger, Mali, Guinée-Bissau, Côte d'Ivoire, Burkina ak Bénin donc ñoom ñëpp dañoo am seen kuy teewal foofu noonu ci UEMOA léegi ñoom ñëpp boo leen boole ñoom juróom-ñett yi ki leen jiite nag sénégalais la mooy monsieur Abdoulaye Diop moom moo ñëwoon nag seet ci ki nga xam ne moo di monsieur le premier ministre ma bàyyi leen ak image yi ngeen seetaan. li ñuy liggéey li ñu soxal mooy population yi mën ci gis seen bopp seen dundin bi ñu waxtaanee génn na ci. que ñu nit au niveau de la commission suñu taxawaay ci loolu la jublu donc dinañu gën a taxaw pour que ressources internes yi ci biir état yi ñu gën a mën a suqali mbir moomu état yi gën a mën a am xaalis gën a mën a am koom-koom. ñun dañoo woote panafricanisme ku mën a woote panafricanisme nag war a mën a woote li nga xam ne moo la gën a jege mooy say voisins yi la gën a jege kon loolu ay atu la waaye ñu jàpp ni am nay jéego ñu war a def. yoo xam ne dina jëm ci lu wàllu nu ñuy def ba suñu réew yi ñu moom ko dëgg masalan tey suñu nee am nañu croissance mooy yokk nañu ci at wi normalement réew mi mu am waa réew mi waroon nañu gis jeexital bi ci ndóol gu wàññeeku ci xale yu am xëy wala yu mel noonu waaye suñu réew gis nañ ni at wu ne ñu jox ñu ay chiffres waaye tey la ndóol gi gën a tar tey la ñàkk liggéey bi gën a métti naka la ñuy xalaatee ba loolu ñu réglé ko lu mel ni bor tamit. bis bu ne ngeen dégg coowal bor réew yi leb nañoo leba leb waaye naka la ñuy def ba balaa ñuy dem tàllal loxo ñu njëkk a yaakaar ci suñu bopp te loolu mi ngi jóge ci li nga xam ne yàlla wërsëgal lañu ko ci koom moo xam tuddee nañ ko pétrole wala gaz wala zircon wala phosphate ak yeneen ñu fexe ba téye ko neewuñu keneen du am ndax ku jóge fa la ñëw jox dugal xaalisam investir war na am waaye jël yëpp yóbbu bàyyil ñu fi ñun asaka bi loolu tam il faut ñu xalaat ci tàkkal ko. li nga xam ne mooy koppar gi nga xam ne tey daf ñu war a yombalal jëflante ak àdduna bi yëpp nuñ koy def ba mu gën a méngoog suñuy soxla ci wàllu koom-koom yooyu yëpp ñun am nañ ci ay xalaat yoo xam ne jàpp naa ni lu ci bëri sax bokk nañ ko ak UEMOA wala chef d'État yi ci ni ñu ko président expliqué la ca des mooy nu ñuy def. ba dox bi gën a gaaw tuuti. donc voilà bu ngeen gisee ni nga xam ne noonu la suñu premier ministre waxee c'est un peu une façon de leur dire écoutez ok franc CFA bi on a compris bañuñu liggéey ak franc CFA bañuñu des fi nga xamante ne moo di UEMOA mais ndax ñun il faut ñu gis ci suñu bopp ñun mënuñu di continuer di
utiliser benn xaalis boo xamante ne ni ñun chaque année ak li ñu am li yépp ci ay ressources dañu continuer di suux mun ñu fexe ba génne la tête de l'eau et c'est incompréhensible et il a parfaitement raison li mu wax li mooy dëgg. Donc espérons que comprendre nañu message bi te lu muy wax autant ça va ci yeneen réew yi nga xam ne ne ñun ñoo ko bokk autant ça va si ñoom ñi nga xam ne ñoo UEMOA nga xam ne ne ci CEDEAO la ñu dépendre aussi. Donc message la bu muy lancé on a compris muy ci xaalis bi muy ci gestion wu suñu ressources yi nu muy demee et tout donc comprendre ngeen na donc monsieur le premier ministre il faut continuer sur cette lancée lii nga ñu digoon te moom nga nekk di continuer dara ci li nga waxoon nekkul di changer. Donc espérons que surtout résultats yi ñuy xaar dinañ ko am mais ça va être sur du moyen terme long terme du nekkul suba nekkul weer bi di ñëw. ma fàttali leen ne kaña bi nekkoon ci biir réew mi dafa taal lépp ñax yeeg fruits yaa nekkoon ci biir rek lépp la taal daw dem ce qui veut dire que année bii nii du nekk année bu yomb dama leen koy wax ci teel quoi ngeen comprendre que noonu ça va pas être facile. Donc il faudra que ñun sénégalais yépp ñu takk suñu biir takk suñu ndigg te fas yéene jàppale ñi nga xam ne ñun ñoo leen fal voilà.